laay tàmbale mën lamin julli ci xëyril alamin tey tagg ngeen njéeli maan danaa fi junju ay mbirum lu néew lu tuut lu ma ci xam xawma azakaay azakaam yàlla xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonk sunaam li tax mu doon gën ji imaam ak ni jëmmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax it kóllëreem danaa la wax subaam ba ngoon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju xaw bu jëkk bee daa am lu too li duggul woon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu too li duggul woon ku mas ni jàkk rek ci moom sag jaax la jeex seex jiili moom ku mas di tàllal ay loxoom dootul jugaat di sàkku ñaan ku toog fi moom sa xel ma dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel day daa di fii xel yow sa xol laaj la balaaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daa di jaax danaa ko diw mu daal di lay dàgganti yow leera la nag loo xamul woon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayril anaam sëñ bi ko fal xayrul imaam danaa la wax na kañ la doon bis bam ganee addina moom fële ñu naa daarul alim moom la wala fii woowe ndaam Cheikh Abdourahman ma nga fa woon muy ñetti fan ciw tam xarit sëriñ bu mag bi ne bërit ne nañ ma wool sama xarit am naa fi gan gu doy kiimaan nañu ma wool cernu mu ñëw ma wax ko lool musula xew fenn fu dul fii cernu ñëw lii la ko yónni daal di ñaan danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon bii na gudd ngir loo dajeel duñ ko tudd yamal xiyaam du gis saxaan alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala afdali wa asrafi wa akrami almursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dhawi ridwani wa tamkid bokki jullit yi teew ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu sunu borom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñuy jiital ci nuyoo yooyu kàddu yi ziyaar ak ñaan yoo xam ne dañ koy jagleel Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al xalifatul xaam li taifatil muridiya xafisahu llahu wa raxa wa ayyadahu wa nasara su borom mi amuk sàmm yàlla na ko sàmm yàlla na ko yàlla aar yàlla guddal aw fanam te def ci moom kiimtaanug dund def ci moom kiimtaanug wér ba mu àggale mboolem yéene yi mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba ci dëkk bi te ànd koog mboolem njabootuk Serigne Touba gépp waaye di beral nuyoo bu tedd nuyoo bu màgg ak siyaara yu kawe di ko teg ci loxob kilifa jotaay bi di Serigne Sidil Muxtaar Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem mbokkam yu baax yi mu àndal ñëw taarale ko jotaay bi ñu di ko siyaare bu baax te di ko ndokkeel bu baax ci bisub waajuram bi ak waajtaay wi waaye di jaarale ci moom nag nuyoo yu tedd yu kawe yu jëm ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke mi xalifab Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Khadir gépp ñu jël nuyoo yooyu ak siyaar yooyu di ko teg ci loxob Serigne Sidi waaye di ko teg ci loxob bokkam yu baax yi mu àndal di ay bokki deret ay bokki jegeñaale ay xarit ay wëllëre ay soppe
yoo xam ne saa yu jógee jëm ci gitaay yi ñu ànd ak moom di ko gunge. ñu ngi nuyu bu baax mboole bokk yi teew ci gitaay bi waaye di beral am nuyoo nag ñi nga xam ne ñooy borom gitaay bi te mooy njabootu Paaleen njabootu Sëriñ Moor Abdou Fall te ñu siiwee loolu nag ci kër Sëriñ Abdul Xaadir waa muux ñu di leen ziar bu baax te di leen ndokkeel seen bisu bopp bi te di leen ci sargal tey ñaan yiw bi nga xam ne moom la kilifa yi ëmbal njaboot gi te yéene leen ko ba tax ñu jox leen jotaay bii ngir ñu taxawe ko yiw woowee ñi ngi ñaan yàlla bu leen ci dara rëcc ci barke Sëriñ Abdul Xaadir mi tax ñu koy def. comme niñ ko bokk xamee màggalu Sëriñ Abdul Xaadir ren ji mooy fanweeri yoon ak benn bañ ko tàmbalee ak léegi ci dox gi nga xam ne màggal gi da koy dox ak sëriñ Sidi taxawaay yu rafet yu rëy yi ci amee ci ndigalul ay kilifaam moo tax mu koy yaatal googu nag da caa bokk bu màggal gi jublusee mu am ay jataay yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi di ko defee ci kër lenn ci taalibe yi ak lenn ci bokki Sëriñ Abdul Xaadir yi ak lenn ci njabooti boppam gi at mu jot ñetti jotaay yooyu dina am ñu di ko waajale màggal gi benn ñu di ko def ci kër bokki taalibe yi muy ñi nga xam ne ñoo ko Sëriñ Abdul Xaadir pas-pas moo leen boole woon ñu jëloon seen lépp jox ko njaboot yooyu ñu di ki tànn ay njaboot di defee ci ñoom ab jotaay beneen jotaay boo xam ne bokki Sëriñ Abdul Xaadir yi nga xam ne yàlla da leen boole woon ak bokk ñu di ko dund di ko dundal fedd li kóllëre googu ak bokk googu am jotaay boo xam ne dañ koy defee lenn ci kër bokk yi am ci jotaay boo xam ne dañ koy defee ci kër njabootu Sëriñ Abdul Xaadir boppam bi ren jii nag sëriñ Sidi ak bokkam yu baax yi koy gunge ci liggéey bi ñu xalaatoon a amal ñetti jotaay tey jii mooy bi ci njëkk ñu amee ko fii ci kër njabootu sëriñ Mor Abdou Fall li tax ñu wax sëriñ Mor Abdou daa gën a kawe sëriñ Ma Fall ak Sëriñ Abdul Xaadir ñu bari xam nañ seenu jaxasoo waaye nag la ñu seq ak Sëriñ Abdul Xaadir romb na loolu ndax sëriñ Mor Abdou moo gën a kawe te loolu dina feeñ ci biir waxtaan yi incha allah jotaay bi ki topp war a am incha allah ginnaaw suba la 3 fële ci kër sëriñ Mbàkke Kanni Buso ci kër ab xalifaam di sëriñ Mamoun jotaay ba ki toppaat ñi di ko amalee kër Sëriñ Abdul Wahab moom Sëriñ Abdul Xaadir incha allah moo war doon la 5 loolu lépp rek ñu jublu ci waajal màggalu Sëriñ Abdul Xaadir gi tey jii kon ñu ñëw fii ci njabootu sëriñ Mor Abdou Fall incha allah waxtaan wi ni mu war a demee bu sunu kàddu daanoo kilifa gu baax gi ci suñu wetu càmmooñ di sëriñ Mor Diaw sëriñ Maam Mor Diaw di doom ci bàyyi sëriñ Diaw al Mansour ñëpp xam ko ci yoon wi ak ni mu demee woon ak sëriñ bi waaye di kenn nag ci njabootu sëriñ Mor Abdou Fall mi nga xam ne ak njabootam ñooy taxawu jotaay bi moom moo war a def waxtaan wi incha allah waxtaan wi fi mu koy jëmale mooy ci ak bokk lay waxtaane dana def xulaasa bu gàtt ci leeral ak bokk ci bokk yi nga xam ne ñooy sababu ñu daje fii te mooy njabootu sëriñ Mor Abdou Fall dina leeral it ay xalaqaat muy ay relation yu doxoon seen diggante ak Sëriñ Abdul Xaadir ca lam ci mën a tudd te waxtu yi maye ko ndax waa muux moom fu ñu leen tuddee tudd Sëriñ Abdul Xaadir damaa jëlale la jiitu sax la jiitu ca lu yàgg waaye lu mujj lii rek bi nga ko bëggoon a wax jàpp naa ne xajul ci benn jotaay waaye li ci waxtu yu maye incha allah sëñ Mamoor dina ci ñëw bu noppee kaddu yi ko topp incha allah dinañ ko jàllale noonu lañ fay séenee jotaay bi doxi noonu ñu sàkkoon ci mbokk yëpp rek ñu maase teewal. li nga xamante ne moom laa bëgg a wax dama ko mënta wax ci sama lamiñ ma am ko ma amoon yéene ma am ci yéene moo tax ma bind ci li ma xam ci Maam Mor Abdou Fall ak njabootam ma bind ko jox ko suñ Maam Mar Joob mi yi nga xamante ne surb la suñ sut la noo ngi sant yàlla nag bu baax di sant yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa di sant Sëriñ Abdou Khadir Mbacké
li ñaan sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fii ci suñu kanam li ñaan sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ak njabootu sëriñ Abdou Khadir Mbàkke yàlla nañ fi yàgg ba li ñu bëgg a liggéeyal lislaam lépp ñu liggéeyal ko lislaam ak sëriñ bi jataay bii nag bind naa ko sax waaye dafa mel ne géntoon naa ko ndax ci pete laa di jàng alxuraan ba mu guddi ma bëgg a tëdd dem ci wanag wi jàpp ñëw julli ñaari rakka bi ma jullee ñaari rakka tëdd bi fajar de si xar ma gis mbooloo mu mel nii xam naa mel ne mbooloo mi mooy tey kama gisoon muy sëñ Muntaxa tey mooy sëñ Sili mii ndax na ma ko gise woon sëñ Muntaxa dama féetu woon wetu ndeyjoor te sëñ Sili tey mi ngi muy siitu féetu wetu ndeyjoor booba itam la ma jël kàddu la ma ca jàpp moom dama ne nanu ànd maase ci jaamu yàlla tey def sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey wéy ci ndigalal xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yi nga xam ne jàpp naa ko waxoon naa ko daal moom laa amoon yéene waxal ko sama bopp te jiit waxal ko sama bopp jërëjëf la ci des nag sëñ Mamour dana ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إخوة الإيمان والإرادة نحييكم بتحية أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها بركة من الله سبحانه وتعالى عليكم خائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci ziar ak ci santam di ñaanal fadilatu cheikh Mouhamadul Muntaqa xaadimu rasul suñ borom mottali ay yéeneem te dëgëral ko te kàttanal ko te wéral ko bi barakatu cheikhul xadim di sant tim ak ziara kilifa jataay bi di Serigne Sidil Mokhtar ibnu Cheikh Abdoul Khader jàmbaar ja ak mboolem njaboot gi mu àndal yépp ñu ngi leen di ziare te di leen dalal di leen wax marhaban bikum di jot li sunub ziare tim di la ko jox nga jottalil nu ko kilifa gu mag di Serigne Cheikh Abdoul Khader ak mboolem njabootug Cheikh Abdoul Khader gépp jottalil nu ko tim mboolem njabootug Cheikhul Khadim gi yépp ridwanullahi subhanahu tabarak wa taala alay kon ci gàttal rek ndax waxtu wi dafay dem dañoo joxoon benn wax boo xam ne ci lañ war a dugg ci ràññale ba ñu xam kër gi ñu ñëw tey kër kan la ak fan la ak nu mu demee ak fu ñu jógee kër gi kër Mamor Abdou Fall la Mamor Abdou Fall nag mi ngi jógee fu ñuy wax Paleen Sele Diagne Paleen Sele Diagne ci Njàmbur la nekk Mamoud Fall mu mag ma fa nekk tëdd na fa lu yàgg xam naa war naa dem ci ay téeméeri at ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dikk na fa ba tiim ko ba seede ak wilaayam moom Mamoud Fall ma fa nekk man dem naa ba ca barabam ba foofee nag la Mamour Abdou génnee àdduna ba mu defee la may war a def lépp ba noppit def ni ñëpp di def ne mag ñi daan def ne bëreet nag jóg ngir wuti sa yëfi bopp ci la ne bëreet daal di dem daanu ji càlleen kër nijaayam di Masamba Awandaw Sall Masamba Awandaw Sall moomu nag moom it kilifa la woon ku mag goo xam ne alxuraan la xamoon ak diine ak liggéey ku xam Serigne Mor Galaye Jaw da nga xam ne moom Masamba Awandaw Sall moomu ba tey itam moom mooy nijaayam ndax Masamba Awandaw Sall ak maam Amina Sall ñoo bokk ndey ak baay
maam Amina Sall moomu nag moo jur sëñ Mor Galaye Jaw jur soxna Kumba Njobba mi jur Cheikh Mansour Jaw jur tim soxna Faay Jaw mi jur sëñ Maañang jur tim ki ñuy wax maam Daam Fall kon kooku nga xam ne kon moom mooy seen maam di maam Amina Sall kon Masamba Amadou Sall moomu la maam Mor Abdou fekk si woon ci càlleen bi mu dikkee nag ci càlleen nekk fa ab diir mu daal ne daal moom xajul ci ginnaaw kenn dafa soxla barab boo xam ne barabu boppam la ngir mu mën faa dem liggéeyi man faa yar tim ay taalibeem bi mu dikkee ñu joxeñ ko ci penku bi mu continuer dem bi muy dox ba mu yàgg mu gis benn àll bu yaatu boo xam ne caxat ma bari na mu ne fii de ku fi wàcc da nga am loo dundee da nga am loo dundale sa njaboot bu ko defee moom it mu daal di wàcc foofee xam naa dina ñëw ci kanam sax ne bi mu fay ñëw dafay jàng alquran tàmbalee fatiha tàmbalee alif lam mim dalikal kitab bi muy daanu si fi mu dal mi ngi agsi ci minnal jinnati wanaasi mu xam ne fii kon moom mooy dalwaay ba ba mu fa nekkee ab diirit tuuti rek am na benn mbokkam bu ñuy wax maam Baraan Fall war ci kaw naaru góor dikk fekk ko foromb ko mu ne ko ah kii du Baraana mu ne ko waaw man la kay mu ne ko fóojam mu ne ko damaa jotee ceddo yi te bañ ñu rey ma moo tax may dem mu ne ko wàccal toog mu ne ko damay bañ dey bu ñu dikkee ñu boole ma maag yow ñu boole ñu rey mu ne ko wàccal toog te dal te xam ne xalima gii ma yor sax du damm ba leneen di fi xew mu daal di wàcc daal di toog mu ne ko demal jëli njaboot ga mu daal di dem jëli njaboot ga daal di ñëw ba mu dikkee tim ba mu toogee loola rek la mu waxoon rek loola moo ci am waaye kenn tuddatu ko léegi nag ni mu bay maam Baraan beree këram ci ñuy dem dañuy wax naan maa ngi dem ca kër Baraan Fall maa ngi dem ci kër Baraan Fall far mujj yàgg dëkk ba sax daal di far tudd kër Baraan Fall kon loolu mooy li nga xam ne moo waral kër Baraan Fall ginnaaw dañuy gàttal rek ndax waxtu wi dem gi muy dem ñu dox ci njabootu Maam Mor Abdou Fall Mamadou Fall moom mooy wayjuru Maam Mor Diop Fall xam ngeen ko am na tim doom ju ñuy wax Mamadou Fall am na tim ku ñuy wax Sata Fall am na tim soxna suñuy wax soxna Aminta Fall ak soxna Fayti Fall am na tim ku ñuy wax soxna Paala Fall naka noonu tim am na ku ñuy wax Mati Fall ak Say Fall ak Maam Marema Fall kon ñooñu ñoom ñooy ak njabootam buñ dikkee nag ci Maam Ma Fall mi nga xam ne tey moom mooy waral jotaay bi moom itam am na ab taawa mooy Cheikh Mbacke Fall am na ku ñuy wax Medoune Fall am na ku ñuy wax Maam Babacar Fall am na Serigne Sam Fall am na ku ñuy wax tim Serigne Cheikh Diaw Fall am na ku ñuy wax Sowru Fall am na Modou Anta Fall am na Baara Fall am na Maam Issa Fall ak Maam Mor Fall ak Fayti Munne Fall ñu di ko wax Attan ak Jaara Fall ak Fayti Anta Fall ak Busa Fall ak Ramata Fall kon ñooñu ñooy njabootu Maam Ma Fall mu mag moomu Maam Ma Fall moom it dafa am ñu mu bokkaloon bokk na ca ku ñuy wax Maam Maxtaar Fall Maam Maxtaar Fall moomu mooy wayjuru Maam Fallu Fall mooy wayjuru tim Maam Dàppe ñu koy wax Maam Ma Fall Kumba mooy wayjuru tim Maam Mor Fall muy Mor Awa ak itam ku ñuy wax Cheikh Awa kon ñooñu Maam Maxtaar moo leen mooy seen wayjur Maam Maxtaar moom itam dafa am ku mu bokkaloon tim wayjur wu góor ak wu jigéen ñu koy wax Maam Moussa Fall Maam Moussa Fall moomu nag moom Maam Maxtaar moom Maam Maxtaar Fall moomu ñoo bokk ndey ak baay Maam Maxtaar Fall Maam Moussa Fall moomu nag moo jur ku ñuy wax Maam Abdou Fall ak Cheikh Fall ak Maam Amdi Fall ak Maam Mour Diop Fall ak Maam Baba Fall ak Maam Baara Fall ak Maam Modou Fall ak Abdoulaye Fall ñu di ko wax Samba Geloode ak it ku ñuy wax Magat Fall ak Ngisali Fall xam naa Samba Geloode moom koo xamul woon da Samba ji moo gën a siiw waaye Abdoulaye la tudd am na ku ñuy wax tim Maam Awa Fall am na Ndiaye Fall am na Jobbe Fall am na Nogoy Fall am na Dabo Fall bu ko defee Maam Madoune Fall itam moom itam amoon na doom juñ daan wax Maam Daawuda Fall waaye Maam Daawuda dafa amul njaboot moom moo tax bu ko defee ñoom itam amoon nañ ay ñoo xam ne itam ay doomu bàyyi leen ca kër Baraan muy ku ñuy wax Maam Muudu Fall
maam Modou Fall moomee nag moo jur maam Seydou Fall ak maam Mbay Fall ak maam Modou Fall bi dëkkoon Jawe ak Baye Abdou Fall ak Baye Mor Fall bu ba dikkoon Pataar maam Malick Fall moom moo jur Mor Mati Fall ak Baye Dame Fall ak Matar Fall ma dëkk Njaareem ñooñu ñoo bokk benn baay maam Seydou ma ca topp moo jur maam Makoura Fall maam Makoura Fall moom la Cheikh Mansour Diaw yabaloon ba Cheikhul Khadim di laaj ñi war a dem ca guerre mondiale ba maam Makoura Fall moomu ca la bokk kon moom ci moom moomu ak ay jigéenam ñi moom ci mooy njabootu maam Seydou Fall am na tim ku ñuy wax maam Mbay Njule Fall moom moo jur Cheikh Tooj ak maam Mor Tooj ak Seydou Fall ak Dame Fall ak Abdoulaye Fall ak Ibrahima Fall ak Youssou Fall am na keneen ku ñuy wax maam Matar Fall bu Njaareem moom moo jur maam Abdoulaye Fall ak Amar Fall am na tim ku ñuy wax Mor Ramata moom moo jur Dame Lamine Fall ak Abibou Fall ak Ibrahima Fall ak Bachirou Fall ak Dame Fall ak Baba Fall ak Abdoul Aziz Fall am na tim ku ñuy wax Abdoulaye Fall moom it mooy wayjuru Baye Modou Fall ak Baye Naar Mbacke Fall ak Matar Fall ak Adama Fall ak Modou Fall ak Paté Fall ak Seydou Fall amoon na tim ku ñuy wax Dame Fall moomee moo jur Aliou Fall ñu wax góor yàlla di ak góor yàlla ñu di ko wax muy Taala Fall Baye Modou Fall jaragit mooy way juru Baye Assane Fall kon da nga gis ne ñooñu bi ixtisaar rek ndax mën na noo jàll waaye yëf yi dafa xaw a gudd waaye ku dégg sa mbokk da nga xam ne yow yaa ngi ci biir ku dégg sa baay xam nga ne moom la ku dégg sa maamit xam nga ne moo jur sa way jur ñoom ñu nekkoon tim ay nit ñoo xam ne nit yi alxuraan lañ doon ak liggéey ak maandu ak bokk ak dajale ak bokk ak di rafetal ci jamono bu nekk ay murit yoo xam ne ay murit saadix lan di joxe ti mbooleem ndigal yi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daf koy joxe ñu di ko topp ci jamono bu nekk moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñëw na foofee ca dëkk ba ñuy wax Eppal Fall ñëw na ñu Cheikh Sitim daan nañ fa ñëw ku mel ne maam Cheikh Mbaye daan na fa ñëw ak lu bari ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci yoon wi ku ci mel ne Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu ak i doomam ñoom itam daan nañ fa ñëw am na benn bis ñu ne Cheikh Khadim ba mu fa rombee dikk fekk leen ñu dal dafa wax ne ana kan moo sanc fii ñu ne ko fii de Mor Abdou Fall moo ko sanc mu ne Mor Abdou dey bu dul wàlli yoo tim des na ko jéeñ wala mu am ay taalibe yoo xam ne taalibe yi jinne lan nee na ba mu dikkee mu laaj ko mu dikk ci moom ni mu ne ko Cheikhul Khadim ne ko ana lan nga bëgg mu ne ko li ma bëgg mooy ku sant Fall bañ a lakk ëllëg yomal xiyam ku sant Fall rek ba mu lakk Mbàkke loolu tim ba tey Cheikh Serigne Sidi ñoo ngi lay ñaan loolu ak mboolem njaboot gi ak ñi ci bokk léegi bi nga xamee ne Mame Moussa moom it nekk na foofa dem ba mu yàgg it comme ni mag ñi daan def rek boo nekkee ci barab dem ba mu yàgg da ngay jéem a jóg nag ngir wuti yow it feneen foo mën a sañcaat ci la Mame Moussa Fall daal di jóg nag moom it daal di wuti Darul Islam Danki bu ko defee ngir moom it mu gën a yaatalaat ngir mën a bay foofa ba nga man faa yóbbu itam njaboot gi bi mu waajee nag ngir war a dem la daal di gis Cheikh Mbacke Fall daal na ko dama bëggoon dey ñu dem Danki bu ko defee buñ demee ñu mën faa liggéey Baye Cheikh Mbacke Fall ne ko waaw baax na bi mu tëddee guddi mu gént Baye Cheikh Mbacke Fall gént gis Mame Mor Abdou Fall bi mu ko géntee gis nee na maa ngi ko gis ci benn lëmu garab nee na bi ma ko gisee mu ne ma Cheikh Mbacke ma ne ko Mbacke mu ne ma fii de am naa fi ñeent fukki at ne ma ne ko ñeent fukki at mu ne waaw ma ne ko loo fii dundee nag mu ne ko benn matab dugub bu ma sarxe woon ak muñ loolu laa fiy dundee nee na ba mu ne ma ak muñ nag laa xam ne kon li ma wax mooy naa toog mux gii te muñ te xam ne kon li ma bëgg lépp yàlla mën naa dogal kon loola dana ma fi fekk bu ko defee loolu la def Mame Moussa daal di dem Danki daal di fay nekk di fa liggéey di jaamu yàlla ba am na ci lenn ci njabootam sax goo xam ne dellusiwaat nañ ci Cheikh Mbacke Fall dikk fekk ko foofu ànd ak moom foofu ca liggéey ba ak it ca loolee nga xam ne moom mooy góorgóorlu waaye ci seenu ñëw googu ñuy ñëw mox nag laata li ma wax sax lii moo ko waroon jiitu ndax bi ñuy bëgg a ñëw mox Mame Ma Fall dafa ànd ak Mame Moussa Fall ñu ngi jógee Pataar lañ jógee bi ñu jógee Pataar ñëw bi ñu dikkee Pataar lañ ñëw bi ñu jógee seen kër baay bale Pataar lañ ñëw bi ñu dikkee Pataar bëgg faa dal ceddo yi ne leen du ngeen fi dal xatal leen bi ñu leen xatalee ñu gis seen benn bokk bu ñuy wax Alaaji Njaga
mu ne leen kaay leen ma tegtal leen fu baax da ngeen di dem mux bu ngeen demee mux àll ba yaatu na te it wa saxaar gi tim fa lay jaar kon foofu bu ngeen fa demee dana am ak jàppandal goo xam ne da ngeen fa mën a dem ngir ngeen man faa liggéey ñu daal di jóge foofa daal di dem biñ demee fekk fa ki ñuy wax Baye Jibi mu ne leen da ngeen di jëm penku wala xool leen fu leen soob ngeen jël ko ñu daal di dem ca ginnaaw sump ga ñu ne foofu dana baax bu ko defee ñu daal di dal foofu kon loolu mooy seen sababu dem foofee ca mux seen diggante ak Cheikh Abdoul Khadir nag radiyallahu anhu mu ne su ko misaal ndax ay taalibe lan yoo xam ne Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu moom lañ jox seen bopp adduna ak àllaaxira déggal ko di jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem te Cheikh Abdoul Khadir képp ko ko xam ku nekk xam nga la muy digle moom benn baat la muy sax ci istiqaama baatam la muy istiqaama nag mooy sax ci ak njub lépp lu di njub nga nekk ci lu doon ak njubadi nga wàcc ko fële te sax ci ak njub kon ñoom loolee la leen digal ñu nekk fa di jaamu yàlla di liggéeyal sëriñ bi di bay seeni tool àllarba di yëkkati seeni ay hadaaya di ko jox waaye itam amee loon nañ ko tim nag woo xamante ni ne màggal gu jot dinañ ko indi màggal ga kuñ daan wax Mor Anta Fall ak Baara Fall ñoo ko daan jiitalee mox ba agsi Touba dikk jébbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu Cheikh Abdoul Khadir di sant ci loola lool ndax ku neexee defal teraanga la ndax loo ko defal lu mu tuuti rek cant gam lay cant mooy ëpp jëf ja nga jëf bu ko defee ñoom itam loolu ab soññee lay doon ci ñoom moo tax ñuy gën a yëkkati seen itte di gën a góorgóorluwaat bu baax ngir dabu ngërëm li nga xam ne kooku am ngërëmal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mayoon leen itte tim lool ba nga xam ne bu ku ci am ngénte sax soo ko waxee mooy jógal boppam dikk tudd si ko wala mu yabal doomi boppam mu ñëw tudd si ko loolu dinañ ci mën a joxe misaal ci Fayt Fallum Baye Mor Fall mii rek Baye Mor nettali na ma nee na ma bi mu ganee àdduna maa dem ci sëñ Abdou Khadir wax ko ne ko dama am gan mu ne ko bu bis ba jotee danaa wax sëñ Modou mu ñëw tudd si ko daane ko bu dikkee nag na nga ko tudde Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam az-Zahra kon moom boo kooku kon benn la ci koo xam ne mënees na ko wax Baye Mor nettaliwaat na tim ne maanaam bi mu amee ñaari doomam yooyu nga xam ne ay taaw lañ muy Hassan ak Hussein nee na bi ma dikkee ci Cheikh Abdoul Khadir wax ko ne ko day soxna su dafa am gan waaye ñaar lan mu ne ko ñaar yu góor mu ne waaw mu ne Hassan Hussein nee na Cheikh Abdoul Khadir ci saati la ne Hassan Hussein nee na loolu la wax biñ leen tuddee ba noppi nag Ousseynou nekk koo xam ne dafa xiiboon daal di feebar waaye moom nee na ma ragal lool Ousseynou nii di dellu dem ci Cheikh Abdoul Khadir wax ko dafa Ousseynou day dafa feebar te feebar da métti na ma ko yóbbu mu daal di koy ñaanal daal may jox saafaram may daal di koy indil nee na Ousseynou daal ba mu jëfandikoo saafara Cheikh Abdoul Khadir sa boobee la daal di saafarawu daal di wér pelek yaakaar naa Ousseynou mi ngi ci biir jataay bi ak njabootam kon yow ameel nga njukkal mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Khadir ki yëpp ameel nga leen njukkal ndax seen baay bu baax boobee radiyallahu anhu Baye Mor nee na ma toogaat benn jamonoy Sëñ Abdoulaye nappalu ma dem ci Cheikh Abdoul Khadir siyaare ko daal di koy wax ne ko de soxna sa dafa am gone mu daan ne ma sëñ Fallu am na faa ne ma ne ko déedéet amu fa mu ne tuddee ko moo ko moom ab cëra moom noonu la def daal di fay yabal sëñ Modou dikk daal di koy tudd moom itam kon gis nga ne ayefam nga ak baaxam nga moo taxoon mu fonk leen fonkaay gu toll noona ak baaxam la rek Mbàkke waaye du doon dayob ñi mu koy defal Baye Mor nee na man de sasoo woon naa gàmm gu jot danaa ko yut ab nag waaye loola nag bokkul ak samay addiya waaye su ma ko joxee rek naa ma tàllalal ma ñaanal la ne bu ma tàllalee mu daal may ñaanal mu ne ñaan gu gën a nangu ñaanook Cheikh Abdoul Khadir gisuma ko ndax lépp lu ma ñaanaloon lépp teg naa ci sama bët Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke yàlla na ko yàlla fayal xar baax yi nga xam ne wala ci lenn ci ay kiimaan yi nga xam ne Maam Mor Abdou daana ko def ak Maam Ma Fall nee dafa am benn bis
maam Cheikh Mbay romb ca daaray maam Mor Abdou bi mu fa dikkee fekk fa maam Mor Abdou mu daal di ne gone yi ma xool seeni alluwa ñu wan koy alluwa mu ne dem leen yalwaanaleel ma bindal leen nee na mu dem ñu dem yalwaanale ko mu bind alluwa yëpp maam Cheikh Mbay bind alluwa yëpp bi ñu dikkee kenn ku ne mu jox la sa alluwa sala daal di dem nee na bi maam Mor Abdou dikkee daal di xool alluwa yi ñu bind ci mbind mu tooy mu ne ana kan moo leen doon bindal ñu ne ko benn waaye de moo fi jaar ne nan ko yalwaanal mu bindal ñu dem yalwaanal ko mu bindal ñu sànnu mu xool mbind ba mu yàgg mu ne kii bind lii ak fu mën a nekk dana nekk ku siiw ñëpp danañ ko xamee ñëpp des na ko dégg réew mi daañu ko dégg kooku mooy maam Cheikh Mbay radiyallahu anhu moom itam Mamadou bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne léegi ñi ngi solu soldaar ngir bëgg koo jël si Maam Mor nettali na ne saa buñ ko woowee rek dafay soppaliku piccum printemps lay soppaliku suñ ko bàyyee mu nekkaat li mu doon waaye biñ ko bàyyee nee na dafa daw sóobu dex gi di dem di dox ci kaw dex gi di dem nee na nit ñi di ko xool naan dana dee de kee du àgg fa mu jëm day dee bala moo àgg nee na ñi nekk ci kanamam di xool naan bala moo agsi dee de kee bala moo agsi dina lab muy dox ci kaw ndox mi nee na bi may dox ci kaw ndox mi maa ngi wax maam Cheikh Mbay nooy na noonu lay def ba ne mu agsee ci tefes gi daal di wàcc génn ndox mi loolu mu def na ko maam Cheikh Mbay nag kenn ku nekk xam na ko ndax amoon na benn taalibeem boo wàññeeku woon ci kër Baraan Fall ñu di ko wax Ahmadou Fall bi mu wàññi koo Cheikh Mansour Diaw nekkoon càlleen ñu yebal benn ndaw càlleen ne ko demal wax ko Cheikh Mansour Diaw yebal tim benn ndaw ne ko demal wax ko maam Cheikh Mbay Louga ndaw li nga xam ne moom leen yebal Louga ba mu àggee wax ko ne ko Ahmadou Fall moom moo noppalu dane man de ram mu sabab taalibe jëlaluma séqib jéego daan ne bëreet ba mu yàgg mu toogaat daan ne kooko de suñu borom Mansour la wax ne mooy koy taxaw Cheikh Mansour Diaw di ñëw moom itam di ñëw kër Baraan pour war koo taxawu si taseeg ndaw li ci yoon wi mu ne ko lan la xanaa Ahmadou Fall mu ne ko waaw mu ne ko suñu borom xamal na ma ne dafa wàcc te xamal na ma ne te maa ko war a taxaw bi mu dikkee ba denc ko ba noppi bu ko Cheikh Mansour Diaw dencee ba noppi ca la bind xasidaam ka ak kii wa arju bihi marhamatallahi ala aqi taariki naasi si wallahi wa saaka ahmadou abdullahi malikuhu alayhima abadan marhamatallahi ca lay dem bay àgg naan askanahu llahu fii firdawsi an asarin ma al muridina bil mbakki sil jeeyi suñ borom dëkkal na ko jannatul firdawsi moo mboolee murid yi ci barkeb Cheikhul Khadim yàlla na leen suñu borom dëkkal foofu kon kooku taxawaay boobu rek la fi amoon kon da nga gis ne taxaw na taxawaay bu rëy waaye bi mu defee loolu moom itam fi mu dem itam nekk fa ab doxaneem ci benn taatu Dakar la tëdd waaye saa bu lekk jotee dañ koy jox laaxu Dakar nga xam ne moom lay lekk te du kenn du xam liñ koy jox nii fan la jóge woon mu nekkoon koo xam ne tamit ku bañoon tubaab la ku bañoon ab tubaab la bañ na ko bañeel koo xam ne kenn mun la ko wax ba bi mu faatoo sax oto bi nga xam ne dañ koo indi nga xam ne du laal yëfi tubaab ngir war koo jël ngir yóbbu ko oto bi ci boppam dafa siis nanguwut a tàkk saa buñ jéemee taal rek oto bi bañ ba mu mujj yàgg ñu bàyyi oto bi nag daal di koy teg ci kaw gileem daal di koy denc foofee nga xam ne moom mooy mux kon loolu moom itam def na lool. bi nga xam ne maam ma faat ci boppam nag dem na ba nga xam ne léegi ragal na boppam ndax xam na ne mag la te it wérut ci la daal di nag woo benn soxna bu ñuy wax soxna Anta Fall ne ko demal wool ma Cheikh Mbacke Fall. ne bi mu ko wooyee les Cheikh Mbacke Fall mu ñëw mu ne ko Cheikh Mbacke mu ne ko ñeewante naa la lool waaye maa ngi lay dénk njaboot gi maa ngi lay xalaat du ma la fàtte mukk ci njaboot gi te it dinaa la ñaanal sa borom kon nag nang ma taxawul njaboot gi taxawaay boobee te bis boobee di fukki fan ak juróom-ñaar ci aw tabaski bis boobee ca la wujjee boromam radiyallahu anhu yal na yàlla dolli ko ngërëm ba mu nelawee nag Cheikh Mbacke Fall jël na ko waral ko ci kaw gileem yóbbu ko ba kër Baraan Fall mu denc ko fa nga xam ne kon moom bi mu nelawee ay xalifaam ni ñu tëddee mooy Cheikh Mbacke Fall moo njëkk a nekk ab xalifaam Serigne Sam Fall moo ci topp Cheikh Diaw Fall Modou Anta Fall ba ci Maam Mor Fall mi toog ab jataayam ñu koy ñaanal sunu boroom mu guddal aw fanam te wéral ko Maam Mor Fall wax na ne Baye Cheikh Diaw Fall nee na ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko li sunu Baye bëggoon ci ñun balaa ñu ko ñaanal sunu borom defal nañu ko ci ay sëtam la ko def
te yaakaar naa ay sëtam ku ci xool nga gis da nga gis ay nit ñu mokkal alquran da nga gis ay nit ñu am diine da nga gis ay nit ñu nangoo liggéey ay nit ñoo xam ne ñu am jom la ñu doon loolu meññ moom moo am meññitam noonu la demee bu ay doomam it kiiwtim moom ay sëtam moom macha allah mokkal nañ alquran te ay borom yi xam-xam lañ te nangu nañoo liggéey it am nañ jom am nañ fulla am nañ fayda fonk nañ it ci seenu taalibe bi ñu toogee nag ab diir bu yàgg ñu xam ne Kër Baraan Fall mooy seeni cosaan te maam yetim foofa la ñu nekk ñu ne Kër Baraan nag war nañ koo delluwaat ñu dekkalaat ko ñu daal di nag def benn ndajam famille boo xam ne moom lañ amal kër Serigne Abdou Khadir Fall lañ ko di amalee bi ñu ko defee kër Abdou Khadir Fall ñu ne kon dañuy dekkali Kër Baraan daal di fay yónnee benn délégation Baye Mor mii moom moo ko jiite woon ba mu demee àgg nekk fa di lijjanti ak jafe-jafe ya nga xam ne jànkonteel nañ ko fa xam nga suuf rek ak ni mu demee saa boo demee bàyyi ko fi il faut ñu jéem caa dugal ay leneen ak yeneen waaye teewul ñu ànd ak seen jom ak seen fulla ak xam ne fii seen suufu maam la seeni maama fi tëdd ñuy jaay ci seen fulla ak seen fayda fexe ba suuf sa see ji ñu jote ci joteen bu gën a rafet ci ndimbalal Serigne Sayar Mbay ak ki ñuy wax Serigne Ñebbe Njaay taxaw na ca taxawaay bu rafet def na ko ca nga xamante ne ni moom day ba mu fa nekkeet lu mu masaan wax danaan wax man de dañ maa dénk rek waaye ba mu demee itam dem na ba loola lépp suñ borom sottal na ko ba léegi Maam Mor Fall mii mooy chef de village su foofee nga xam ne moom mooy Kër Biraan kon noona la demee Maam Mor itam gas na fa ab teen nee na bi muy gas teen bi nag dafay gas di gas ba mu yàgg liggéeykat yi nga xam ne ñoo doon gas ne ko Mor teen bi tënaa bënn teen bi moom ñaan munu cee ñàkk mu ne xaar leen ma dem ca sama waaja bi mu dikkee Cheikh Abdou Khadir wax ko Cheikh Abdou Khadir jox ko ñaan ba mu dikkee jël ñaan nga sànni ko ci biir teen ba ñaari fan lañ gas ndox mi tasaaroo ñu daal di tàmbalee di naan loolu am na nee na ma toog ab diir beneen waaye tim di gas ab teen ba të bënn ñu ne ko liggéeykat yi ne ko il faut nga def pexe mu dikk ci Baye Mor ne ko Baye Mor de dama bëggoon ak ñaan goo xam ne sama teen bee dafa jafe bënn mu ne ko demal ca teenu Kër Baraan ba boo demee nga tànk ca ndox ma ndax ñaan nga ca biir teen balaa ko sotti boo demee nga tànk ca sotti nee na bi mu jëlee ndox mi ba jël ko di ko sotti ko ci teen bi ci bés bi ci la teen ba bënn ndox mi saawaan loolu muy ñaanuk Cheikh Abdoul Khadir Mbacke goo xam ne def na ko Maam Mor nee na ñaanuk Cheikh Abdoul Khadir googee ca teen balaa ko sotti ngir muy fajuk aajo yi képp koo xam ne am nga aajo boo demee ca ndox ma suñu borom mën a faj sa aajo ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ibnu Khadimu Rasul yàlla na ko suñu borom fayal kon da nga gis ne loolu daal ay xarbaax la yoo xam ne Cheikh Abdoul Khadir seq na ko ak kër gi tey jëf ju rafet ju nekk seq na ko ak ñoom lenn lu ci nekk itam mi ngi ngay jëflante ak ñoom kon da nga gis ne may na leen ay yiw yu bari Maam Mor wax na ne damaa tëdd benn guddi ma gént Cheikh Mbacke Fall jox ma benn turu yàlla nee na bi ma joxee benn turu yàlla waxuma ko nag ma noppi dem ba mu am lu mat fukki at ak ñaar ma gis benn waaye nettali ko mu ne ma demal wax ko boo demee wax ko dana la jox turu yàlla nee na bi ma dikkee wax ko Cheikh Mbacke Fall ñu dajee fii nee na ma wax ko mu ne ko am na turu yàlla woo xam ne ci sama baay laa ko jële woon bu ma demee wax dinaa la ko yónnee ba mu àggee la jël turu yàlla woowee Ismulaahil Azam moo ca nekk turu yàlla wu mag wi ba mu dikkee la ko jox moom itam mu jël turu woowee di ko jëfandikoo ba léegi xam naa boo noppee nit ñi daañu la lakkal ci nga jox leen waaye na nga xam ne moomoo ko nag sunu maam moo ko moom kon loolu da nga gis ne taxawaay la boo xam ne loolu tim ba tey yàgg na ci lii nga xam ne moom mooy njaboot gi moom wax dëgg sunu maam lu baax waaye yàlla may na ko ndax lu mu gént rek sunu borom defal ko gént na tim gis Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu mu nekk xalifa général de Mouride toog nañ lu mat ñaari at Serigne Saliou door a nekk xalifa général de Mouride ba mu demee nettali ko Serigne Saliou dafa yëkk ci loxoom jox ko ñoddi ko mu ñëw mu tey jël loxoom teg ko ci boppam ñaanal ko ñoddi ko laaj ko noo tudd mu ne ko Mor Fall foo dëkke fii mu wax ko mu daal di koy ñaanal mu door a dem kon nekk na koo xam ne loolu suñu borom defal na ko ànd naag Alaaji Fall tim dem Poroxaan di ziare ji Maam Jaara sëñ Muntaxa dikk toog bi mu sëñ Muntaxa dikkee toog daal di ñaan bi mu jógee mu daal di ko keedee sëñ Muntaxa Mbàkke la keedee sëñ Muntaxa Mbàkke la ne booba sëñ Moustapha Bassirou ngi fi ne nañ dem këram ziare ji ko ne biñu demee këram ziare ko ba mu àggee laa ne ko day Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér ba yéene ji nga yéenee liggéeyal Seexul Xadim nga liggéeyal ko
te tey jii Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo fi Cheikhul Khadim te mi ngi liggéeyal Cheikhul Khadim liggéey boobee yàlla na ko suñu borom mottali ci ak wér akuk tal bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon da nga gis ne li ñuy war a wax lépp lu baree bari la am na tim ay jëf yoo xam ne Maam Mor mii def na ko ba Wourossogui ca Wourossogui ga mu nekkoon doon fa liggéey ba mu àggee daaray alquran moo njëkk a jóg taxaw ne ñun ay taalibe yu toll nii waa kër Serigne Touba mu waruñu fee nekk fee suñu njaboot te amuñu ay daara joo xam ne dañ fiy jàng alquran daal di jóg ànd ak Serigne Alaaji Mbàkke ñu daal di dox loolee ba ca Seex Jenn mu jox leen palat ñu jël xale yi def fa ñu nekk fa dafa jàng ba ni ñu defaree kër Serigne Touba ga ñu door a jël daara ja door ko toxal yóbbu ko ca kër Serigne Touba ga loolu moom mi mooy ki nga xam ne def na ko. daanañ def itam saa bu ñuy jàng xam nga rek bu ñuy baas yi di fanaanee jàng di màggal dañuy màggal ba bët set ba jant bi fenk njàng mi door a jeex nee na ma xool ne ñii de bu waxtu julli jotee duñu julli ak sama sang ba Cheikh Abdoul Khadir ni mu fonkee julli ma ne dikk nag ne leen li ngeen def nag bëgg naa nag ñu waxtaane ko ndax suñuy jàng daal ba waxtu julli wi jot fajar gi jot lépp lu ñuy def dañ ko war a bàyyi julli ba noppi door a dikk door a julli loolee taxaw na xeex ko ba waa Wourossogui gépp fekk si nañ ko fi saa bu ñuy jàng ba fajar jot danañ taxaw noddu julli ba noppi door a continuer waat seen njàng ba 10 heures wala 11 heures wala 8 heures bu ko defee ñu door a wàcc te loolu lépp yàlla ak moom mii la. kon taxaw na taxawaay bi nga xam ne la Cheikh Abdoul Khadir jëmbat ci moom taxaw na ca loolee ngir loolee mu mën a nekk loolu nag comme lu mel ne Kazu Rajab bu ñu ko daan def wala yooyu loola la daan def. ci daayira Cheikhul Khadim bi tim dañ ko daan laaj ci Wourossogui kenn ku nekk joxe ñaar fukk aw juróom aw fukk. bi waaye ki nga xamante ne nii ne moo koy laaj muy Ibou Jabaay bi mu dikkee di ko laaj la yëkkati 6000 francs jox ko ne ko 6000 francs yi maa ko jox mu ne ko lii ëpp na yow nit ñi ay ñaar fukk ak juróom lañu joxe mu ne ko xanaa ab murit lu mu nay weer wu dee war naa mën a jox Sëñ Tuubaa téeméeri dërëm muy 6000 mu ne waaw mu ne ko maa ko joxe ba tey jii léegi Wourossogui daayira ba kenn ku ci nekk la muy joxe mooy 6000 francs at mu jot bu ko defee loolu la ñuy joxe mu doon seenub liggéey kon ba tey def na foofu itam jëf ju rafet loolu ñëpp itam fekk si nañ ko fi. kon yàlla dimbale na ko ci ñaan gi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir ñaanal na ko waaye waay juram wa tim ñaanaloon na ko ndax waay juram wa daan wax naan Mor de am naa ci moom yaakaar ak tànkam bi ni ko dal lépp de teewut mu daan wax naan Mor de am naa ci moom yaakaar te moom xamul sax kan mooy baayam moom xàmmiwul baayam ndax bi mu màggee ba toll nii tuuti rek la baayam dem kon moom xamul baayam waaye baayam ñaanal na ko te nee na woon am na ci moom yaakaar ba tey mu taxaw jiite mbooloo mu toll nii yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko kon nee na mi ngi yëkkati nag ay cantam yëpp di ko jëmale ci mbooleem ay bokkam ak mbooleem ak ay xaritam waaye nag nee na dana wax nag tuuti loo xam ne cosaan la muy nee na moom Mame Mor Fall mi ak Malick Fall moom Cheikh Mbacke Fall ak Alaaji Fall mu Baye Babacar Fall nee na ñoom ñett ñooñu dey sëñ Amdi Jaw lañ leen joxoon ay taalibi sëñ Amdi Jaw lañ woon sëñ Amdi Jaw nag mooy doomi Serigne Cheikh Roqee mu Cheikh Mansour Jaw Cheikh Mansour Diaw borom dullu wi ilayhi qaaba xawsayni maxtafa ala kulli shi kashfin alimin bila xatti maqaami ala sirbil muridina faiqun bi yumni allazi ata kullan ladal muti bururi ataaba allahu bibni muhammadin kama daawatan minni ajaba bila suqti nee na kookee moom lañ ko joxoon waaye bi sëriñ am di demee nag nga xam ne bàyyiwu fii lu ñu gis lay ko Cheikh Mbacke Fall jël leen ñoom daal di leen di yóbbu ca Cheikh Abdoul Khadir Mbacke nee na loola mi ngi ci sant cant gu wér te it nee na kóllëre googu itam xam na ko te it loola ma ngi koy jàpp ci njaboot googu nga xam ne foofa la njëkkoon a féete waaye daal sant na yàlla nee na mi ngi sant yàlla bu baax nag di leen seedeel ak cantam goo xam ne sant na ko yàlla sant ko ñaari wayjuram sant ko Cheikhul Khadim sant ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacke sant ko wayjuram wi nga xam ne moorom yàlla la ko tuddee kon moom xamuñu aw turam waaye baayam li mu ko tudde daal mooy moorom yàlla nee na na ngeen yëg ne daal am na cant gu wér a wér goo xam ne mi ngi koy sant ñooñu nga xam ne mu la nee na te mi ngi sant ki ñuy wax Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne moom itam saa bu ma saana bëgg a dem ci sëñ Abdoulaat nee na sëñ Bara daana ko ci dimbale goo xamante ne maanaam day yomb ci moom lool ba sëñ bi lu mu jafee gis rek moom dana ko gis kon nag loolu noonu la tëddee comme ni ma ko waxee woon léegi itam ndaje mi itam yàgg na ko gént nee na géntoon na ko bu yàgg waaye bi mu ko géntee itam dafa gis jataay bi ci boppam Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekk ci waaye wetu ndeyjooram la ko féete waxal na ko boppam léegi bi mu dikkee Serigne Sidi Cheikh Abdoul Khadir Khadimu Rasoul dikk féete ko ci wetu ndeyjooram
kon loolu du nekkul loo xam ne ay hasard la waaye xaqiiqa la boo xam ne bu sax dàkk la sëriñ Sidi yàlla nga fi yàgg te wér bi barakati Cheikh al Khadim. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mamor Diaw ci waxtaanu yaatu woowu nga xam ne indi na ko te li ëpp ci waxtaan yi di ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ Mamor Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu njaboot gi di seen kilifa tamit loo xam ne moo ko yaxalal boppam jox ko ko ngir mu jotlil ko mu jotli ko nag ci làmmiñ wu leer nañ ñi wu jot sëkkiit jàpp naa ne lam ci yéene woon am na ci lu kawe njortam. jërëjëf kon sëñ Mamor ñu ngi ñaan suñu borom barke dolli xam-xam bi te barkeel ko te dolli leen fasaa bi barakati Seexul Xadim. mu mel ne waxtaane nag ay tomb yu ama am solo yoo xam ne jàpp naa ne ku doon topp jotaay bi te di ko teewlu xam na ne li waraloon sëriñ Sidi ànd ak kilifaan yu baax yooyu tànn njaboot gi ngir amele fi jotaay bi loolu du afaar te loolu leer na ci biir waxtaan bi. lim fi waxtaanee nag bu ñu ko doon tënk rek mën na su ko tënk ci ñeenti tomb ba ca jiitu mooy waxtaane na mbokk gi nga xam ne ñooy sababu njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi tànn barab bii ngir ameel fi gitaay bi te loolu tàmmale na ko ci Serigne Mor Abdou Fall mi nga xam ne mooy seen maam ju mag ba agsi ci maam ma Fall mi nga xam ne mooy waajur yi ñii fi ne leeral ci lu bare bari loolu day lu mënta ñàkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle woon ne ak bokk ñu di ko xeeñtu ngir xam ko moo taxoon Seydina Omar waxoon ne taallamu min al ansaabi ma tasilluuna bihi arhamakum ak bokk des koo war a jokk te bala nga koo jokk da nga koo xam te loolu leeral na ci lu yaatu yaatu bi ki toppaat mooy leeral na it ñoom maam yooyu nga xam ne ñooy kilifa yi seeni melokaan yu baax yu tedd yooyu ñu jukkoo woon ba tax ñu doon ay tànneef ñetteel bi leeral na ay relation yu am solo yu ñu amoon ak Serigne Abdoul Khadir tàmbalee ko ci seen kilifa yooyee ba agsi ci Serigne Mamor Fall mii nga xam ne mooy seenu xalifa ci jëbbal gu ñu jëbbaloon Serigne Abdoul Khadir seen lépp desaluñ dara ba nga xam ne sax tànnal seen bopp di nga xam daa bokk ci meloy ab taalibe wax na ne ñoom seenu tànn Serigne Abdoul Khadir lañ ko bàyyee woon ci lépp ba ci seen turi ak njaboot wax na it taxawaay bi nga xam ne Serigne Mamor Fall mii di kenn ci njaboot gi tey seen kilifa amee na ko mooy taxawaay bu ràññiku bu yaatoo yaatu kon loolu day mel ne mooy solo si ëppoon ci waxtaan wi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lazi arsala rasula bilhuda wasalaatu wasalaamu ala rasulil islam muhammadul muntaqa sallallahu alayhi wa sallam ixwatul iman wal irada assalaamu aleykum wa rahmatullah subhanaka la xilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalimul xakim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli julli ci xëyril aalamiin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi sëñ Mouhamadul Muntaqa ayadahu llahu wa nasra ak mboolem xalifa yi ci këri diine yëpp waaye di nuyu sëriñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mi ci jataay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yëpp ñu ngi leen di nuyu mboolem borom xam-xam yi fi nekk yëpp ñoom sëñ Xaadi Jaxateek ñoom sëñ Mamor Jaw ak sëñ Abdoulaat ñoom ñëpp ak ñi nga xëy xamuñu leen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal tawfiix tey siir mu mel ne waxtaan wi nag ci gàttal ci ay minute rek mbokk mi nga xam ne moo ko doon waxtaane ci niñ ko dégge mooy waxtaan la am solo ndax andi na ci njàngat yoo xam ne loo xëy man sa cee jàngat lu bari ci lenn li ci nga xam ne mooy maanaam ju sillatu maanaam jokk bokk dëgg-dëgg am solo gi mu am solo waaye mënees na cee jàngatit am kilifa am solo gi mu am solo loola dañ ko ci dégg ci biir wax ji ndax mooy seen digg ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacke
bi ci topp mooy bàyyiwaat xel mag ñi ndax mag ñi sëriñ bi day wax ne seen ngoro mag ñi wecci na islaam yi tey te boo digloo waxtaan wi da ngay xam ne mag ñi muy waxtaanee ñu amoon ngor lañ ay jàmbar lañ woon ñu nangu woon a jàmm yàlla lañ ñu nangu woon a liggéey lañ waaye ñun nekkoon ak seen ngor lañ woonoon loolu lu mat a bàyyi xel la ci jamono fi jamono toll parce que jamono bu agsee fii ñu ne dafay dañuy indiwaat démb xoolaat mag ñi fi nekkoon niñ doon doxee ngor gi ñu amoon ragal yàlla gi nangoo liggéey gi loola ñu andi ko teg ko te loolu day mel ne jàngat nañ gis nañ ko ci biir ji wax ci biir jataay bi ci biir waxtaan wi nga xëy waxtaan na ko ndax li tax mooy naka jekk alxuraan dañoo masa di bàyyiloo xel mag ñi di fàttaliku ñu ci ñoom ay jikko ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a xam ñun ñii nga xam ne ñooy dem fi ñu teg suñ tàng ndax buñ delluwaatee ci njàngaleem sëriñ bi da ngay gis ne ku ne xam na ne bi mu ñëw di yee salaat yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wii bi mu ñëwee xam na ne dafay fekkoon ay jikko yu ràpp ay xol yu ràpp pas-pas yu ràpp waaye bi mu ñëwee nan la def mooy dafay doon koo xam ne dafay ñëw ngir ndax sëñ bi dafa nekkoon mujaddid nekk muhaafis mujaddid mooy koo xëy dafay fekk loo xëy dafa ràpp ba àgg ci lool mu war koo yeesalaat muhaafis nag mooy gannaaw bi mu ko yeesalee nag da ko war a wattu da ko war a wattu da ko war a ñàkk da ko war a sàmm moo tax mu naan kaadat taraka rasmi daari xat-xafa fii sa samaani li mu diyal hunafa loolu bi mu koy wax booba foofu la jamono toll mooy dafa ne bi ma ñëwee ni ma fekkee sunna dafa mel ne bu doon ab dëkk ba dafa ràpp waaye amatut aw yoon loolu kon gis nga kon mu daan ne kaadat taraka rasmi daari xat-xafa fii sa sama li mu diyal hunafa waaye watabihata siyamu suyuq saawil udda wa nuuru wa raso mu ne waxuma la ràpp jamono waaye borom xam-xam yi fi newoon dem nañ ba administration coloniale bi ñu nekkaloon dem nañ mañ ràppal seeni pas-pas ràppal seeni ngëm-ngëm ràppal seen lépp ba sunna kenn ñëwitu koo woote mu ne foofu nag mu mel ne ab laaj day samp loolu lu ko indi mu ne historique ixtifa asaaru salaf li biti xat suy del baynal xalaf loolu moomu yitteel ci li ma bëgg a wax mooy kon fokk lii sëñ bi doon wax mooy ñu delluwaat ci mag ñi xeñtuwaat ndax sëñ tuwaat dafa ne ñooñakat li leen taxoon ñu sànq ba yoon ya ràpp ba kenn amatul foo jëm nekkatuñ yenn tegtalwaay mooy lan lañ bàyyi mooy historique ixtifa asaaru salaf mooy dañoo bàyyi xeñtu borom baax ya baax ñëw siinu baax ñu xeñtuwaat ko xoolaat tànk yi awoon ñu aw ca sëñ tuwaat ne loolu moo leen yóbbe li leen dal moo tax benn borom xam daf naan fa tasabbahu in lam takunu mislahum inna tasabax bil kiraami falaa nuru leen su ngeen leen mënta nuru it maanaam waxin la mooy nuru leen mooy roy leen du nuru leen ci niñ doon solo waaye nuru leen ci niñ doon déedéet waaye jikko yiñ amoon na ngeen ko roy ndax mu ne bu fekkee mënu leen a dabit mooy roy ku baax dana tax a baax kon loolu nag mooy lii mbokk mi doon sëñ Mamour doon wax ci biir wax ji jàngat ko ci dundu mag ñii mu doon waxtaani waaye bi ci topp nag mooy ci kilifteef mooy lu mat a bàyyi xel fi jamono toll ndax bu ñu demee ba jàkkaarloog noonu islaam yi ñu dem ba jàpp ne léegi dañoo war a ñàkk ay kilifa dem ba di ñu gëmloo ni kilifteef waratu ta mën a am nit wari su ko mën a yilif su boobaa ay yàqu-yàqu am na yoo xam ne war nañoo taxaw jàmmaarloog ñoom te loola li ñu koy may mooy delluwaat ci mag ñi delluwaat ci seenu njàngale delluwaat ci seeni jikko delluwaat ci ni ñu leen fexe ba nu ñu leen royeete parce que suñ ko defut mooy tey li xew boo demee ci réseaux sociaux yi ni ñu ko miini ci jamono nga xay mooy musiba muy dajjal boobu nga xam ne borom xam-xam yi dañ ko wax ñu naan luy dajjal ak nu muy mel ak bu ñëwee nan du dara réseaux sociaux yi rek la mooy topp mag ñi yàq leen ba duuti ñu la jaral dara te loola lañ ko waxee demeewut noona waaye ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp xam li ñu am xam ne loolu mooy suñ patrimoine ñooy suñ ndono ñu jéem leen a xamaat jàngataat leen te bokk na ci li ñu doon waaye rawatina ku mel ne Cheikh Abdou Khader Mbacke ndax Cheikh Abdou Khader ñëpp xam nañ ne soo ko masaa gis fu ne léppam am njàngale la soo ko masaan dégg lépp am njàngale te njàng ma génnut al istiqaama njub bokk na ci ay tawjihat maanaam ay orientation mooy toujours ci waxam mooy da lay delloowaat ci yàlla subhanahu wa taala boo demee ci téeréem boobu mu bind tuddee ko xirsul muslimina wa daxawaati wa taaxusirat lil muxtarisina da ngay gis ci muqaddima bi rek dafay mel ne ndax boo xoolee mbooleem aayaat yi nga xam ne lu mel ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuun da ngay gis ne yu mel aay yu ber da koo andi ittaqullaha wa yuallimukumullah ak yu mel ne ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqin nga xëy boo demee ci muqaddima bi yëpp waaye mu andi benn addis boo xam ne addis la boo matali ci lépp ci jikkoy nit mooy addiina nasiha lillahi wa li kitaabi wa li rasuli wa li aimatil muslimin ammat
nga xam Cheikh Abdou Khadir mu téere boobu rek soo demee ci muqaddima bi rek da ngay gis ni day jàngal nit ki da koy dellawaat ci yàlla jàngalaat koy jikko jàngalaat ko alkitab wa sunna bi nga xam ne sëñ Tuubaa ci la masoon di bay te ba ilaa yow mi naa du jóg ca mbay moom ndax bind na ba fi ci ay orientation yoo xam ne buñ ci jaaree danañ mën a dellu ba lii ñuy affronteel jamonoonteel di jàkkaarloo moom te mooy noonu islam yi ñu indi ay bidaa di ñu indi yeneen yoo xam ne ñun xamuñu ko te mag ñi bind lu leer tegoon seen tànk ci sunna ñu fexe ba delluwaat ca loola defe naa ne loola ci gàttal comme waxtu bi dafa xat loolu mooy lim am solo kon te Cheikh Abdou Khadir Mbacké kenn la woon ci ñooñu te ku ne xam na ne loolu moo di ay kii foo ma saan ñëw ci yàlla rek la lay delloo loo wax mu ne la incha allah loo ma sa wax ak moom ba ne ko nanga mu ne la incha allah te loolu lu am solo la bu dee lu mu mën a doon rek da lay delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala bi ci topp mooy waxam lépp ci istiqaama la koy teg njub te mbokk mi njub mooy lépp ndax alxuraan bi mu ne alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan boobu mooy lépp alxuraan bu ci hudan jooju ñëwoon dong dana doy sëkk ndax mooy aw yoon wu jub xoj waxe yi doo ko wàcc te loolu rek la yàlla namoon ci xeetu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolu rek mooy li am solo kon loolu daal ci gàttal xam naa wax wi sëñ bi ni mu ko indee xam-xam bu leer naa ñi li ci andi ci ay tomb yu yaatu waaye nag dañuy wax ni al waxtu laa yarham kon dañuy tënk foofu rek di siyaare ñëpp rek di jël siyaare di ko ci loxoy sëñ Mor Fall sunu wayjur sunu wëllëre di sunu lépp macha allah bu ko defee mu jotal ñu ko ci ñëpp kon in uritu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiq illa billah ali tawfiq ilay unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wax nag turu ndigal la waaye du sunub xam-xam gannaaw yàlla dogal na Baye Mor Fall tey mooy sunu xalifa ñun waa Palin yëpp mooy sunu xalifa ndigal li moo Baye Njaga Fall ñoo ma ko jox Baye Mor moo mag ci baay yi Njaga Fall moo mag ci doom yi lii may wax ci seen ndigal laa koy waxee ñi ngi siyaare njabootu sëñ Abdou Khadir Mbacké gu baax gi toog sëriñ Sidi Mbacké mu baax mi jiite ko yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Seexul Xadim ba lim bëgg a liggéeyal maamam ja mu liggéey ko lu kawe njattam ci barke Seexul Xadim yàlla na ko yàlla defal Baye Mor mi ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Sidi ndax lii jataay bi dafa jàpp ne ñun lu nu jomb la waaye nag njabootu sëñ Abdou Khadir fàttewuñ démb ne sunu bàyyi sëñ Abdou Khadir da koo daggaloon kees ci këram mu defa bordaas bu juróom-ñetti mètre bu nu masaan jógee mox ñun waa mox yëpp fa leen di dal ñu bokk ci njabootu sëñ Abdou Khadir kon lii jataay bi tey asaarut sëriñ Sidi yàlla na la fi yàlla yàggal njaboot gi bëgg na ci yow lool lii kawe na sun njort ndax ku fekk woon mag ña démb lii am tey wax dëgg yàlla dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax Mbàkke yàlla na fi yàlla yàggal te wéral la ak njabootu sëñ Abdou Khadir Mbacké gépp ñun waa Palin nag ci lay wàcc si Baye Mor mi yàlla dogal na mooy sunu wasila tey ndax mooy sunu xalifa moonu taawu ci lépp di nu digal di nu tere te lam ñu digal la koy tere lee lu baax ca lañ koy gis lu bon kenn fekk ko ci yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko lool ci njabootu waa Palin Baye Mor sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ñun nag damaa jàpp ne ñun ñoo ko war a sant ndax liñ ko sant war a sante mooy dereeti sëñ Tuubaa toog nii ñun ñu di ay dongo yu xeebu mu dagg yiteem yëpp fekk sinu alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ bu baax a baax a baax a baax Baye Mor sant na njabootu Palin yëpp ak ñëm bokkal ndey yëpp ndax nee na bis bi sant na ci lool
bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar mi nekk naatiqu rasmi li xayaali Cheikh Abdul Xaadir al munasiqul aam li magal Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy coordinateur magal gi te yor kàddu kër gi kon ci ndigalam dañuy jot les kàddu yi sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla bu baax sant sëriñ Touba jiitu ci sant gi nag Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne moo fi sëriñ Touba ci mi nga xam ne bis bi bu dikkee dañ koy laaj yi ndigal mu joxe ci ndigal te ndigal lam tey joxe nag mooy nañ ko fonk te yaatal ko yaatal ga nag moo indi lii tey kon moo indi ñu génne ko kër ga ba di ko yóbbu ci yeneen kër kon loolu mooy lii ci la bokk ci ndigal loolu la bokk sëñ bi nee na mi ngi jot li kàddu yu nuyoo yu jóge ci sëriñ Cheikh Abdul Xaadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdul Xaadir gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp moo fi teewal leen fi kon mel na ni kon ñoom ñoo fi teew di sant yàlla bu baax a baax di sant mboolem mbokk yëpp jiitu cant gi nag waa kër sëriñ Mafal Fall ak mboolem njabootam gépp la tàmbalee ca sëriñ Cheikh Mbacke Fall ba ci sëriñ Mor Fall mi fi nekk tey jii yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci kanam njaboot gi ñoom day dañ leen sant bu baax a baax seenu cant nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax ñoom dañoo màgg rek fekk leen ak Cheikh Abdou Khadir kon xamuñ fu ñu tàmbale woon waaye lañ ca fekke nag lu rafet la lu baax la lu positif la lu yaatu la itam ndax ni nga ko si waxee léegi rek xamoon nañ ci kër ga kees goo xam ne gi su màggal ñëwee dañ koy jagleel waa Mokh gépp ñoo wokk fa nekk ni ñu ko seeree léegi kon ñoom ñëpp seer nañ loolu di wéy ba yàlla dogal jamono yaatu sëñ bi dagg leen fi ay kër ñu dëkk fi nekk si fii kon day tegtale na kër gii ci kër Cheikh Abdou Khadir la bokk kër yii fi nekk ci kër Cheikh Abdou Khadir la kër gaa yaatu waag si fii rek waaye kon du ñaari kër du ñetti kër genn kër la moo yaatu ba fii lii ay néeg la ci kër Cheikh Abdou Khadir rek kon noonu la ko gisee te itam noonu lañ ko gis ñoom ñëpp te it noonu la ngeen ko jàppee itam bis bi nag li waral ñu andi ko fii lu mat a leeral mooy Cheikh Abdou Khadir la ñu fàttaliku di ko ñaanal loolu ñu fàttaliku di ko ñaanal nag mu mel ni am na Cheikh Abdou Khadir ay bokk am nay taalibe am na ay wëlëre ni ñu koy fàttalikoo nag ñëpp war caa bokk ñëpp war caa doon mu mel ni bis bi ci xam la ñuy màggal Cheikh Abdou Khadir waaye nag di ci sédd nag képp koo xam ne kii kokam nga woon muy mbokk muy doom muy taalibe muy wëlëre nga xam ne su ko mënoon bés bi dañ koy xaajale séddale ko ay bokkam ak taalibeem waaye loolu day mel ni mënu wut waaye nag li mënu mooy lii ñu wut bés boo xam ne bu màggal gi jegee ñu tànn ay bés yoo xam ne yii dañ koy daggee ca bés ba andi ko fi bokk yëpp xam ne kat kii ñu defal bés bi tey jii mooy Cheikh Abdou Khadir que Cheikh Abdou Khadir ñoo ñëw fii tey ci këram Cheikh Abdou Khadir ñëw fii tey bi Cheikh Abdou Khadir lañu andi fii tey xaaj ko andi ko fi di ko màggal si fii ndax mënoon nañu wala waroon nañu di ko séddale fu nekk nga màggal ko fi kër gi tey wala gee fee wala gee fee wala gee fee waaye loolu lépp jafe-jafe lay indi te mun na nekk kon li mën na nekk nag mooy ñu màggal Cheikh Abdou Khadir ca këram waaye nag bés bu jegee waajaaye màggal gi ñu séddu ci ku ca bokk ko loolu waral ñu di séddale seet bokk yi ak wëlëre yi ak taalibe yi ni ñu ko waxee woon léegi kon tey bés bu njëkk ci bés bi bu ñuy séddale bés bi ci màggal gi ñu def ko fii tey ci waa Mokh ci kër yoo ak sëñ Mafal ci seen njaboot kon ñu xam ne ñi fi dëkk ñëpp te di ko dégg xam ne bés bii seen bés la boo xam ne bii màggal Cheikh Abdou Khadir lañ def si fii tey màggal Cheikh Abdou Khadir moom lañ def si fii ci kër sëñ Mafal ak njabootam gépp kon ñu xam ne lii moo fi indi njaboot gi lii mooy màggal indi bés bi tey jii lii nag dafa nekk noonu loo xam ne lii dañ koo fekk baax ñoom ginnaaw sëñ Abdou Khadir lañ ko jëlee muy seen wayjur yéen ñi seeni wayjur nekk ak moom ba mu jóge fi seeni doom fas yéene nekk ak ñoom ak seeni sët ñu xam ne lii noonu lii kon lii daa wér a wéy ba ñu dem àjjana incha allah kon loolu mooy sababu bis bi kon yeesal la fàttali la dekkal la dundal la itam ci kóllëre ka amoon diggante Abdou Khadir ak njabootu Sëriñ Mafal gépp
te ngeen di ko doxal ni nga ko war a doxale ni nga ko war a doxale ni taalibe di séq ak sëriñam ngay séq ko ak moom waaye moom it la taalibe sëriñ séq taalibe mu séq ko ak yéen te ñëpp seera nañ ko te kenn ku ci nekk waag waxtam mat na sëkk kenn ku ci ne ak wetam mat na sëkk taalibe yi seen taalibe def nañ ko li mu war a def nañ ko sëñ Abdou Khadir li mu war a doon ci sëriñ doon na ko yi ñëpp seera nañ ko te yaakaar naa loolu sikk sàkk amu ci ku ko waxee kenn du la waxoo lu doona kon sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax te ba muy jóg nag kon njaboot gépp la waroon àndal waaye ñi mu àndal rek tegtal na ci ne si waa ko sëñ Abdou Khadir ñëpp ñëw nañ ndax bi bu jógee mi ngi ànd ak sëriñ Babacar Mbacke mi ngi nii waa ko sëñ Njóogu Mbacke kon ñoo fa teewal ko sëñ Njóogu Mbacke gépp sëriñ Mbacke yónni mi ngi teewal fii njabootu sëñ Modou yónni gépp sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Maram Bousso mi ngi nii teewal fi waa ko sëñ Mbacke ni gépp sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Awar Bousso teewal fi njabootu sëñ Awar Bousso gépp ak njabootu sëñ Aliou sëriñ Ibrahima Ndiaye teewal fi njabootu sëñ Ibrahima Ndiaye gépp sëriñ Jili Bousso moom sëñ Abdou Dóot ànd ak ay rakam sëñ Mamoor ak sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp ànd nañ teewal si fi teewal fi njabootu sëñ Cheikh Bousso gépp kon sëriñ Mourtada Lo mi ngi teewal fi njabootu sëñ Abdourahmane Lo gépp sëriñ Mourtada Mbacke moom sëñ Mouhamadou Abdou Khadir mi ngi teew ànd ak rakam sëriñ Saliou Mbacke sëriñ Lamine Diop Achair moom itam mi ngi teew ci jotaay bi fu jotaay bi amee rek waxtu yàlla da ko fekk incha allah sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Jili Gànnaar sëriñ Jili Bousso si Abdou Wadoot ak mboolem mbokk yi fi ànd yëpp sëriñ Baara Bousso ak mboolem mbokk yi nga xam ne bi li muy leen ñëpp kon sëriñ bi daal la nga xam ne ñëpp amoon yéene ñëw ñi dikkut dikkal nañ ña ca des kon daal seen xol sedd na seen xel dal na ndax lii moo waraloon ñu dikk fi fekk nañ fi itam li leen taxoon a jóg mooy ay bokk di ay taalibe yu dëggal ànd ak seen njaboot gépp ànd dikk teew kon lii xol sedd na ci guy lii dong lañ bëggoon nag ndax di dox ak bokk la bokk yi daje nañ fi tey jii nemmi konte la dem fa daje nañ fi tey jii am na ñoo xam ne mën naa am gën nañoo gis sax wala gën nañoo daje waaye daje nañ fi tey jii ngir si Abdou Khadir kon lii bokk na ci njëriñ yi nga xam ne bii bisu magal gi da koy jariñ kon sëriñ bi daal xolam sedd na sant na bu baax a baax ci taxawaay bi sant na baax a baax ci teeru gi sant na baax ci teral gi sant na dégg na kàddu yi wax yëpp itam lépp yi dëgg dara lu ci du luñ fent lenn loo néew ci loo xam ne lii rek lu ñuy kere la lépp dëgg la waaxee la yoo xam ne yi kenn ko da ciy teg bët ñi teg ci làmmi mën nañ teg ci baaraam kon loolu sëñ bi nee na xolam sedd na guy ci bés bi kon pour bañ a guddal rek ñu gàttal wax ji foofu ndax jamono ji xat na guddi na te sëñ bi daa war a jël kàddu kon ñu ngi leen nuyu bu baax leen bala wax leen balaax lu ci gàtt rek ci noonu la ci jubadi waaye sëñ bi moom lu rafet la waxoon lu jub la waxoon lu gudd la waxoon waaye nag sunu xel mu gàtt ak sunu làmmiñ bu dëgg moo tax waaye kon ñu ngi sant yàlla di ngi jéggu lu baax a baax wasalaam alhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jaaleen nuyoo boobu ci Serigne Mor Fall mi nga xam ne muy kilifa ak barab bi di sàkku ci moom mu jot li ñu nuyu bi ci mboolem njaboot gépp ñu leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër Serigne Abdou Khadir gépp ñaan suñu borom yàggal ko fi te dolli wéram di nuyu ci turu mboolem njabootu kër Serigne Abdou Khadir gépp ginnaaw bu ñu jiitalee sunu nuyu ak sunu siyaara ci ki nga xam ne mooy fi nekkal Seyxuna al Xadim Cheikh Mouhamadou Mountakha tey ñaan yàlla yàggal ko fi te dolli wéram bu baax a baax sëñ Mor ñu ngi leen nuyu bu baax man ak mboolem mbokk yi ma àndal nga xam ne ñooy yore saytu màggalu sëriñ Abdou Khadir gi ñu ngi fi ñëw ci turu sëriñ Cheikh fi ndey ci turu njabootu sëriñ Abdou Khadir gépp den mbégte bu baax ci jataay bii ci ni ngeen ko fonke ak ni ngeen ci taxawe ak kàddu yu rafet yi nga xam ne jóge na fi am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax leen ci doon sàkku yaakaaroon ko ci lépp am nañ ko ci sunu xol sedd na sunu xel dal na ni ko sëriñ Alaaji bu sa waxee rek loolu moo ñu fi indi ñun danoo juddu kër Sëriñ Abdou Khadir fekk leen ak Sëriñ Abdou Khadir ngeen di liggéey ci kër ga di fa jëf loo xam ne ñun ñëpp ko xam
que sëñ Abdou Khadir ñaari kees laa fa xamoon yoo xam ne genn gi sëñ Mamadou Koso la ko joxoon yenn wi yéen la ko joxoon que sëñ Abdou Khadir boo nee kër waa mox ñu xam kees gam doon boo nee que sëñ waa Koso ñu xam kees gam doon boobu cër yàlla mayoon na leen ko waaye ngeen doon jëf ca kër ga ca booba bokkut ak léegi màggal yooyee nag waa mox nekk ci kër ga di danga xamoon nga ko booba yaakaar naa nag yi fay ñëw ci kër ga ñaar dopp ñett ci màggal gi daa ñëw ci kër Sëñ Abdou Khadir ca booba seenu nag bokkoon na ca kon loolu yàgg ngeen a jëf ca kër ga ba ni ngeen yokkoo nag ba mu yokk waaye loolu moom ñun ñëpp dañoo xam ne rek dégg ñu naan nagu waa mox kon loolu moo tax ñu war a dikk de ngir delloo leen njukkal loolee ak sunu borom daa wax ci Alxuraan wa awfu bi ahdillahi izaa aahadtum ku am kóllëre ngir yàlla kóllëre googee danga ko war a mattale yéen àndoon ngeen si ngir yàlla awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula la waxaat da ngeen matal kóllëre ndax bu ëllëgee sunu borom day laaj kóllëre ci bis penc looloo tax ñu ñëw ngir kóllëre yooyu ngeen xam ne ñun ñu ngi koy jàpp bu baax ni ngeen ko jàppe te duñ ko fàtte mukk ndax kóllëre gu doxoon ci seeni waajur la ak sunu waajur ñun ñëpp danoo màgg rek xam sëñ Cheikh Mbacke Fall ak sëñ Baba Fall ak mboolem seen rak sëriñ Sawro ak sëñ Baara ni ma ko waxee di leen xam ci kër ga di màgg di leen xam ñu am taxawaay ci kër ga bu baax a baax seenu njaboot di nekk ca daara yi Sëñ Abdou Khadir di fa tërbiyu seeni doom yu jigéen di nekk ci waa kër ci njabootu Sëñ Abdou Khadir di fa tërbiyu kon yéen da ngeen a bokk ci kër ga looloo tax ñu dikk nag di leen xamal ne ni ngeen bokkee ci kër ga fàttewuñ ko benn yoon moo tax ñu tànn bis bi di ko indi ci yéen liñ ci doon tànn nag gis na ne yéen itam yëg ngeen ko lool ndax mbooloo mi bari na bokk yëpp ñëw nañ ci leeral ngeen fi loo xam ne ñun xamuñu ko woon wax dëgg yàlla xam noon sëñ Mbàkke ak rakkam yooyu yëpp moom xam nañ leen wax danoo judd xam leen waaye nii ngeen ñu ko leerale bokk gi nag ak seen taxawaay ci diine ak seen taxawaay ci bokk gi loolu leeral gi am na solo lool ci ñun am nañ ci njàng mu bees teq kon nag sant nañ bu baax a baax li taxaw ñu tàmmu ko fi dal li taxaw ñu tàmmu ba ñëw fii fekke nañ ci lu kawe suñ njort suñ xol sedd na suñ xel dal na bu baax a baax sëriñ Cheikh mi nu fi yebaloon itam xolam sedd na ci ni ngeen jàppe bis bi ak ni ngeen ko fonke xanaa di ñaanal rek sëñ Mor bi nga xam ne moo fi kilifa kër gi ca taxawaayam rafet lool ci njaboot gi ñu fi jaar ñëpp ñuy seere nu muy taxawoo njaboot gi ñaanal ko yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi bu baax a baax dolli ak wéram dolli ak kattanam waaye mboolem njaboot gi itam ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dolli seen kattan dolli seen wér ndax ñun xam nañ ci ñëpp nit ñu am jom lan ñu nangoo liggéey lan ñu am njàmboor lan ndax danañ di dox waaye ñu ngi leen di fekk Amérique ñu ngi leen di fekk Espagne di leen fekk Italie di leen fekk France ñëpp seen njaboot waaye fu ñu te dem ku ñu ci dégg ci njaboot gi da nga xeñtu fañ nekk ba siyaare su ngir xam lu nu boole kon nag loolu suñu mor ñu ngi koy seere ceew ne la njaboot gi ñu ngi góorgóorlu baax ci cër bi nga xam ne am nañ ko ci kër Sëñ Abdou Khadir ñoom ñëpp jàpp nañ ko te kuñ dégg ci njaboot gi ci àll bi itam ñi ci àll bi daan la xeñtu ngir jokk bokk ga waaye ñu itam ñu ngi koy jàpp bokk ga ci ñeen ñëpp leen sant bu baax kàddu yi du jar muy gudd ndax leen waroon a wax sëñ Alay bu sumi wax na ko danoo mënutoon ñàkk yëkkati kàddu rek waaye bu waxee rek mel na ne ñun ñëpp wax na ndax mbooloo ma mel ne mbooloo rek la bu kenn waxee moo leen yóbbaale waaye danoo mënutoon a ñàkk feeñal sunu mbégte ci seen taxawaay sunu mbégte ci kàddu yi fi jóge yëpp ak di fedd li nga xam ne moom nu boole bu yàgg ba tey te ñaan yàlla sunu borom jàppal ñu ko gën koo dëgëral ba nii mu doon dunda ci sunuy waajur yi mu dund ko ci ñun ak sunuy doom jërë ngeen jëf sant naan baax a baax a baax a baax mboolem lu ngeen ci def rek yàlla leen sunu borom fay lu koy seen jot ci jataay bi yàlla bu ci dara neen yàlla bokk ci jaraay yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dana ko gërëmloo Cheikh Abdou Khadir gërëmloo ko sunu borom gërëmloo ko jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu taalal nangu ñaan
amin amin